بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أطرف الخلق سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا وقدوتنا أحمد بن محمد بن حبيب الله خديم المصطفى عليه رضوان الله رضا لا سخط بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu tey jéggulu ndax barab bi ngeen ma dugal barab bu xat la. waxtaan yi ma fi fekk Jëwriñ Fall doon ko wax ngeen jóge ci teg ci Serigne Moustapha Diop ñu indi ay kàddu day mel ni awma porox ndoll bu ma mën a jaar la waykat ba waxoon rek ni hal qadara shu'araahu min mutaraddimi am hal harafta daara ba'da tawahumi loola mooy li nuy laaj nu itam noo ngi nuyu nag kilifa yi fi teew yépp di sargal aji bind ji muy sunu xarit di sunu soppe Serigne Mbaye Guèye Sylla muy xarit gu yàgg ñu topp ko lu yàgg li sëñ Moustapha doon wax am ci nuy gëm li mu wax ba saa bu wax amee bu juuyoo wet ga mu jëm man foofa lay jëm ndax damaa xam li mu ci daj jàpp naa ni bi ma koy tàmbalee si woon 1996 1902 bu ci 2002 bu ci nekk teew naa ci kanamam ci Italie di def waxtaan ci sëriñ bi doon dégg moom it ni mu doon duggee ci waxtaan yi kon lu mu yàgg gëstu la gëstukat nag boo xam ne daf cee def bakkanam ak ruwaam ak alalam dafa mat di jàppale te jàppale gi mooy def ko référence mooy li nuy dimbali ba ëllëg si biir xëy na neexut a segg léegi waaye bis dina ñëw balaa kenn wax dellu ci mbind dama ciy waxtaan ak benn boroom xam-xam sunu sëriñ yéen ñëpp xam ngeen ko Alhaji Fallu Mbàkke moom sëriñ Abdourahmane ma di ko mititlu liy xew ci wax yi mu ngi ma géy loolu jëru ko xamal ne jamono yonent bi amoon na jóge na fi lu yàgg ay gaay di créer xadiis waaye ba yàlla bëggee segg ki la indi nit ñu ñimee sonn ci xadiis gëstu ko wutal ko ay sàrt ñàkk ko ba nit mënatu ko bët loolu dee ko séentu ci mbirum sëriñ bi bis dina ñëw nit dootul ñimee wax lu dul ni sëriñ bee ko bind barab sàngam te bu boobaa lii sëriñ Mbaye Guèye di bind ak ñeneen ñu mel ni moom dana bokk ca yooya ndax dañ cee sonn nag léeg-léeg ma dégg ko jaar feneen léeg-léeg sax nga kontar ko waaye la boroom xam-xam ba waxoon dafa am benn professeur dafa def conférence ba àggal benn waaye dikk daj gi li mu wax lépp teg ne ñu jox ko rajo bi di ko diglu mu jooy ba doyal rek bàyyi tontuwul ñu ni ko lu tax tontuwoo mu ni dafa yomb ndax ay at yoo xam ne booba kii juddoogul maa ngi doon gëstu sama dëgg gii ba tey jii ma wax ko waa ji gëmmentu rek jóg weddi lépp loolu mënees ci tot lu dul jooy te looloo xew fii mu ne waaye nanu xam ni bisi ngi ñëw daanu dellu ci dëgg gi Sëriñ Tuubaa léppam da ko bind ñu bind ko ay boroomi xam-xam bind ci te loolu du raaf mukk
kon faaw nu dellu ca lii nga xam ne moo xew nag te mag ñi xeex ci ba sonn mu jafee dindi lool Mawlana Cheikh Abdoulaye Al Ahad da daan xeex ci tànnalekat yi bàyyi wax ji lu na daj na ko ci waaye ni mu demee jamono ni mu demee dafa mel ni tariixa dañ koo jàppe comme régime politique benn bu daanu man suuxal ba fa nekkoon moo tax waaye bu nu ko jàppewul loonu jàppe ko comme diine la Sëñ Abdou Lahad doon tere ba bisu tey moom la ñu tere rek mu jeex jamono doxoon na nit tampatul ab rajo di wax ci sëriñ bi lépp mu dindi ko kenn tëggatul kenn feccatul kon buñ ca delloo day mel dañ mi jamono weesu na wallahi demeewul noonu ñooñu seeni wax day dund ba àddina tukki kon yéen ñii di bind lii njariñul bind mi mooy nu jàpp ko te xam ne noonu rek la war a mel ba àddina tukki te yàlla dina leen fay nag liggéey bii nag sëñ Mbay da cee sonn lool man xam naa ko bu baax dagg ci bii yu bari sonn ci gëstu bu bari du jàggi nag xëy rek bind nii dem de waaye alal ju bari ngay def ba tax nga am lii loolu nag ku ko defal yoon wi am na lum la warlul am na lum la warlul lu ko mooy rek àddina day tukki boroom xam-xam yi dañu leen a tere woon nëbbu xam-xam moom nëbbul xam-xamam waaye léeg-léeg nag nëbbu xam-xam jot na ko imaam Shaafi waxe woon sa aktumu ilmi an sawil jahli taqati wala ansuru durra nafisa ala alganam fa in daadafa allahu alkarimu bi fadlihi wa saadaftu ahlan lil ulumi wa lil ikam basastu mufidan wa stafattu widaadahum wa illa fa maxsuunun ladaya wa muktatam nee na nee ñu bu kenn nëbbu xam-xam waaye man dinaa ko nëbbu bu jamono demee ba xam-xam di wurus te gisatuma lu dul loosi mbaam duma leen ko takkal dama koy denc ba jàkkaarlu ku ko yayoo ma sumee ko yulit ko neexal ko boole ja kon lii ngeen di def loolu la yal na yàlla fay leen yal na yàlla taxawu leen amiin yal na yàlla sàmm leen te insha allahu taala amin rek lañ ciy teg yàlla dina ko nangu wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad tabarakallahu